ñoo ngi leen di dalal ci yeete bi nga xam ne jataayu xam-xam la buy waxtaan ci mbirum mbay ñoo ngi ci ànd ak sunu partenaire leader di Assol mi indi engrais foliaire yi ak engrais araw yi baax yi gën ci réew mi. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi ñuy wax Mass Agri nga xam ne am nañ boutique fii ci Ndar ak ca Kaolack tey nag dañu bëgg di waxtaane engrais araw yi nga xam ni Assol indi na ko ci marché bi. umpule woo leen ñàkk gi nga xam ne engrais yi ñàkkoon nañ ak njëg li nga xam ne yokku woon na wante loolu lépp Assol dafa taxaw ngir dimbale baykat yi ci wutal leen engrais yoo xam ni qualité bu baax la def ko ci saak yu yam yoo xam ni dina neex gàddu pare njëg bi du kawe loolu. mu boole si nag ay yeesal yu bees yoo xam ni ay xeetu engrais la yoo xam ni njaxas la defar nañ ko ba nga xam ni baykat bi dootu soxla jëlaat leneen yokku ci bokk na ci engrais ci araw yi wante yeneen engrais yoo xam ni day am araw am fumier ci biir. bu ko defee baykat yu bare li ñuy njëkki seen tool muy engrais de fond bi jiitu ci suuf si mooy 1846 DAP indi nañ ko ci ay saaku 20 kilo ak juróom mu doon engrais bu am doole lool ngir suuxat gàncax gi. lu bees nag indi nañ ko muy Top Ferti P+MO nga xam ni fumier la bu nu boole ak phosphore moom tamit mën na jiitu ci suuf si ndax day gën a dooleel suuf si ngir gàncax gi su ñëwee rek mën a tàmbali dund ci condition yu baax. gàncax gi nag suy màgg xob dina ko soxla xob nag moom urée moo ci gaaw moom nag indi nañ ay saak yoo xam ne 20 kilo la. Sénégal miin nañu di liggéeyi engrais 10-10-20 10-10-20 boobu indi nañ ko ci ay saagu 20 kilo ak juróom wante ci wet gi nag ñu ngi leen di génneel bu bees bi nga xam ni mooy Top Ferti T10 moom nag jàppal ni saak la boo xam ni xaaj bi 10-10-20 la bu nu jël boole ko ak fumier moom dina jàppale gàncax gi ci màgg wi. waa Saalum yëg ñi ko mos ci maraîchage ak mbayum gerte gis nañ njëriñ li boole ci njëg lu xéwle lool. suñu tolloo ci gàncax gi mu commencé génne tuur bi wala doom ji commencé màgg wala ñu bëgg doom ji gën a diis boobu dañuy indi engrais 9-23-30 bi nga xam ne dafa am doole lool ci potassium moom nag ci ay saagu 20 kilo ak juróom moom lañ ko indi léegi. yii lay engrais nag araw di nga leen fekk fii sunu place bi ci Ndar croisement Bango wala Kaolack ca Kër Ville bi wala ca sunu partenaire bi Ségi Jeeju fële ca ñombaatu ca Kaarang ca frontière Gambie ba 78 516 11 24 di numéro. mën ngeen fekk yeneen produit yi nga xam ne ñu ngi leen di jaay ci sunu catalogue bi ci WhatsApp business bi adresse baa ngi noonu ci écran bi.